يا مرحبا بأصدقائي الكرام، كيف حالكم؟ هل أنتم بخير؟ مرحبا بكم من جديد. معكم أخوكم جumba Jaw من قناة Apprendre Langue en Wolof. مرحبا بكم مجددا. gaa ñëw leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban ahlan wa sahlan wa marhaban bikum min jadid. Seen mbokk la Gumba Jaw di am yaakaar di kàddu yi dina leen fekk ci jàmm. bu defee di leen de la baax a baax ci seen benn bindub jàng arab ci wolof al arabiyatu lin natiqina bil wolofiyya arab ngir ñi dégg wolof wala arab ngir ñi wax wolof. bu defee leçon bi kon jàng arab jaarale ko ci làkk wolof. bay la ñoo tàmbali incha allah ci nga xam mooy dars tay bi di jaarale public ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng ba tey arab ci wolof wala jaarale ko ci wolof. comme tëj nañ groupe whatsapp baaw nañ ko fay jàngal boo xam si ne yaakaar naa njàng mi incha allah dina démarrer ci janvier bi donc suba. ci semaine bi kon semaine prochaine à partir de suba boo defee képp ku ci bëgg a toog bokk ci njàng moom rek mën nga ñu jokk ci numéro bi ci whatsapp bi ci 0033 bi 758 40 87 55 donc inscription bi kuy dugg 3000 la boo jàngee ba weeru dee nga fay 2000 donc kon lii mooy sunu numéro mooy kii bi 0033 bi ngeen bàyyi ci xel ku ci bëgg bokk rek nga jokk ñi acca هيا لنبدأ. أريد أن أسافر. أريد أن أسافر. أريد أن أسافر. dama bëgg tukki. أريد أن أسافر. لماذا أريد أن تسافر إلى إيطاليا؟ لماذا تريد أن تسافر إلى إيطاليا؟ لماذا تريد أن تسافر إلى إيطاليا؟ lan moo tax nga bëgg a tukki Italie? lu tax nga bëgg a tukki Italie? لماذا تريد أن تسافر إلى إيطاليا؟ أريد أن أشتغل. أريد أن أشتغل. أريد أن أشتغل mooy dama bëgg liggéey. dama bëgg liggéey. لماذا تريد أن تسافر إلى إيطاليا؟ أريد أن أشتغل. أنت تعرف كيف تجري الأمور هنا. أنت تعرف كيف تجري الأمور هنا. أنت تعرف كيف تجري الأمور هنا. bu doon jigéen da nga naan ko anti taarifina. anti taarifina kayfa tajri al umuru huna. yow xam nga ni mbir yi di deme fii. yow xam nga ni mbir yi di deme fii. yow xam nga ni mbir yi di deme fii. anta taarifu kayfa tajri al umuru huna. anti taarifina kayfa tajri al umuru huna. ana la akrahu ahadan. ana la akrahu ahadan. man bañuma kenn. man bañuma kenn. man bañuma kenn. ana la akrahu ahada. limaada faala dhalika. limaada faala dhalik. lu tax mu def loolu. lan moo tax mu def loolu. limaada faala dhalik. laa aarifu. laa aarifu. laa aarifu. xamuma. xamuma. أنا سوف أقول لك لماذا. أنا سوف أقول لك لماذا. man dinaa la wax lu tax. man dinaa la wax lu tax. أنا سوف أقول لك لماذا. أنا سوف أقول لك لماذا. أنا سوف أقول لك لماذا. ماذا تريد مني. ماذا تريد مني. ماذا تريد مني. loo bëgg ci man. lan nga bëgg ci man. ماذا تريد مني. استرح قليلا. استرح قليلا. استرح قليلا. noppalul tuuti. dallul tuuti. استرح قليلا. استرح قليلا.
innahu raqiisun innahu raqiis innahu raqiisun mooy dafa yomb shay'un raqiis innahu raqiis maanaam dafa yomb maanaam ci ak njëg nag lañu wax waxuñu yomb ci ay examen gi demee noonu mais ci ak njëg prix ok innahu raqiis hada raqiis innahu raqiis dafa yomb na شكرا لكم على المتابعة يا أحبائي وأصدقائي الكرام دمتم في رعاية الله مع السلامة